sama gaay combat Modou Lo Boy Niang bi naka de daa am ku bëggoon sacrifier doomam fële ca Pikine. ñeme naa jël sama doom sax ñu xool waa Parcelles ku fa am doom ñu jël ko teg ko sama doom laa gën a bëgg sama taaw bu jigéen ñeme naa ko jël teg ko ci làmb ji ñoom ñu xool ku fay teg luñ teg barki arxuraan Boy Niang day daan Modou Lo billaahi wallaahi wataalaahi da koy daan musuma waat si làmb nag mais billaahi victoire bi nu ma leeree su ma xamoon man sama ajana noonu lay reeree barki arxuraan yi kerem yàlla ma fi yàlla jëlee balaa ay suba. ci yàlla lii lu ko fi jar waaw sëñ Mara yow loo teg. Pikine nee naa la Pikine ci diggante Boy Niang ak Ama Baldé dama ne la roi des arènes daf ma fay xeeñ mas naa la ko waxa waxoon nga ma ko de. dara tuxoogu ci te lu ci tuxu ma wax la ko dara tuxuwu ci bi ci topp booy dafa am lu ma waxoon ci roi bi ñu bari di ko weddi waaw ma ne daa nekk ci ay guddeem yu mujj moom Mamadou Lo mi yor roi des arènes ndax damaa gis mu war a lëkkaloog ay nit ñu weex ma gis ko ci côté tali waaw ay procès yooyu nag daanaka day xaw a gën làmb ji buñ man damay gis nga ku yàlla bind ci Sénégal man maa la dàq seet bindal denc roi bi dafa am ci loxo yu muy jóge damaa gis roi bu bees Sénégal waaw bu dul Mamadou Lo damaa gis beneen roi des arènes ci Sénégal. roi des arènes bu bees xam nga fii 2025 wala 26 de mais 2024 moom buur bi teg na leen loxo borom Parcelles Assainies waaw. allez ñu dem ci sëñ As ak beneen sëriñ bi nga xam ne xaw ma ko sax. Modou Lo bii ñoon ku wax ne du takk gàllaaj. waaw wax loolu am. combat bi toll noonu te na teey ci booy bi. mujj yi nee na ma Boy Niang lu ko teree am ndam gisuma ko pourtant Boy Niang Balla Gaye génnoon na ne Boy Niang mooy daan Balla Gaye numéro 2 Boy Niang am Modou Lo ñëpp jàpp ne ñi ànd ak Modou Lo moo ëpp ñi ànd ak Boy Niang mu ne ma kaay ma wax la sarax bi daan Modou Lo. dama leen di laaj rek kañ ngeen di noppi kañ ngeen nar a noppi ngir yàlla war a suuli noppi leen bu leen rusoo seen njaboot yi man damaa xamul na ngeen di jàkkaarloo seen famille saa bu combat bi jeexee yéen xam naa gàcce du leen rey de gàcce moom du leen rey yéen war ngeen bàyyi leen.